Ndiayenne gi galga terina coli jolin wa turu ñew ñom ñop fa teew ngir bëgg ndawa aki mo axa topp la cat ndak dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey galga jëm kanam mbokki Sénégal lu bees tax métier shop ay ensemble yu amul fenn ay design yu mucc ay adresse Yoff Tongoor côté pharmacie Abdourahmane Meng ku bëgg lu baax ku bëgg a sañse dawal seeti ak métier shop ak métier shop seen aju fajona si wàllum sañse képp koo xamante ne soxlaa nga sa kër ay koro nekk si biir Yoff ak Sénégal am li ko wër si région bi yëpp ñëwal fii nga xamante ne mooy adresse bu baax Yoff ni naat boo fi ñëwee en face teenu maam ngeen rek boo laajtee bitig bi jaay koro rek benn la fii si Yoff ni naat salaamaaleykum mbokk Sénégal ñu ngi leen di dalal ak jàmm ak salaam ci complexe Madinatu Salaam Fashion House mi ngi nekk marché Yoff fii ci kaw tali bi ku soxla tissu bu rafet coiffure make-up boo ñëwee dinañ la defaral ba nga kontaan. Premier boutique bi mi ngi West Foire ci côté rond-point Yoff bi deuxième boutique bi mi ngi nekk fii marché Yoff te numéro téléphone bi c'est le 77 365 01 15 wala nga woote 77 444 40 95. am nañ compte TikTok compte Instagram ak Snapchat si loolu ñu ngi leen di ñaanal kooku jàmm ak salaam Ramadan Mubarak. Modou man maa leen xoolu woon ndax maa ngi yoon mii mu tuleewul leen li kadam te li mu ngee bëgg a yàgg ak Alsaan mii wax naa biir wax naa biti wax li dal gune gi waaye nangu ko gune gi li ka dal yëfi maam maam yoon mii yëfi maam ak a jàpp man tëdd na ma ba guddi ñu wan ma ko waaw kon lii fañ ko mënta yóbbu tooguñu ko ci maam mu mel nii rek laa mel day ŋaang rek lekk maam yoon pour defal ko boo xoolee dama koy yërëm foo ni mu jeexee day ŋaang rek nii rek laa def yaay ah léegi dama ko yërëm waaye yaay baayam tollu ko yaay bàyyi jël ay risque kii ndeyam a ngi nii baayam a ngi nii li ko dal nii xaalis ma ko te xaalis amul yaa ngi tan ay waaw dama laa laaj kii lan laa doon ci moom bàjjenam la waay bu ma bàjjenam te bàjjen kat moo la bàyyi gis naa kii ba yore ni dërëm moom tey jii bu la defal bàyyam di ma def kon man ba ma yore samay dërëm dama koy def ci moom gis naa may takkaay yi bañu ma kaa génn
yow ma ne woon dama la kaa denc ba yàlla indi bés ak jàng dama kaa def ci moom. waaw loolu ba nga nangu de. doo ko nangu. waaw yow yaay. doom nga muy doom. yaay doguma la sax. ñaan aw. doom naan moom doom la. maa ciy def la ma ca war a def yëpp bàyyam nag xaaruma ko ci dara. maam yoon mii ma tere la ca war dina ma ko ci def. yaay. gis naa que ni fu mu réer sama wet laa toog yow doogu rek war naa daw saw yaram ah. gis nga yaay. baax doguma la sax mais li nga waroon a njëkk a def yaay mooy maam yoon keroog ñëw naa nga ne xale bu góor moo ko fi indi. waaw ñaati fan ñu toog gisuñu maam yoon si kër papaam jéemu si dara yaayam jéemu si dara ba xale ba góor indil la ko ne da ka for fële yaay li nga waroon a njëkk a def mooy nga yóbbu ko si dentiste bi. xale dentiste. mo nan la sage-femme xaw ma ñu xool ka yaay maam yoon ak xale yu góor indil la ko waroon nga kaa yóbbu hôpital ñu xool ko yow maam yoon fan la xale yu góor yóbbu woon. yow yow sax dof lu gi ay góor nga si bëgg a boole. maam yoon bu fekkee den la def dara wax ñu ko ñu faji ji la dax laal sa fii da la def nii defu la noonu. am nga loolu de yow gis naa gone bu góor boobu ba nawloon ci moom la bon wala mu def ko la bon bu ko indi ci kër gi. kon da kaa def la mu kaa def ba fa dem yoonam. yaay óorul gars yi xam naa leen xeebu ñu yéemu. bu ma def la lu sant ak suñu borom bu ko indi tam indiwaat ko samay tànk kooku ba ko naroon loolu bon wallaay du ko indi ci kër gi. mais nag lu gune tey de léegi nag sama yow daal mooy la démb ci jóg ma ba fay xaaruma bàyyam xaaruma ndeyam la ma ci am nag dina ma ko ci def kama ci fekk baax na kama ci fekkul baax. yaay yow da moom bu la leer ne moom dama kaa jaay def ci moom yaay kii boo ko xam nga lii si ndëpp yaay xam nga lii si ndëpp suñuy nopp fekk ñu fi sax biñ la ndëppal boobu judduwuñu dañ ko dégg rek te dégg nañ ne ay millions leen si def yaay si sa ndëpp loolu nga nar a ndëppaat fii si kër gi nar a ndëppal maam yoon mii yaay yaa est-ce que yaa ngi xool loolu yaay ndëpp dafa seer de xam nga nag ñaata laa jar nag wii si gën a ndaw àgg na ba 600 000 te yaay fan la ñoo jëlee 600 000 ban ka naree ndëppalee maam yoon mii tëj ko si néega papaam bii parce que gënu ko yaay ndax papaam gaal gi saa yu téeree nar bi si loxoom laa tegu lan moo tere mu jël ko papaam a ngi takkam ñaareel ku dem ba takkam ñaareel mënoo faj sa doom ay yaay kii delloo ko papaam bëgg la bàjjanam la dëgg la yaay kii man maa ko gën a dof fuuf yaay lii nga nar a def si moom def ko si man maa ko gën a yittewoo yaay kii bu laajee benn nag laaj naa fukki nag ak ñaar yaay lii xam naa ne faw laa jëm de yaay kii fa la jëm Fatim expliqué wul yaay waaye aw mii sama xeex baax bi laa fii yaay laaj naa ñaari nag bi ma xalamoo si ëtt bi fii yaay fekku la fi xarte la métti laa xarte fii xarte la métti sama néega baaj tànta laa mujjee duggi ji falaa ndogoo yaay waaye dégg naa aw wax naa ma lu la neex ndax ma yaay du toog ak ma yaay dafa dem waaw yaay nag yaay boo doon toog li ma laa def fii nii dina ma ko def ba ma xar ba ma xar fii nii yaay xarte la métti ma tànk bi si la niwee ba léegi may laaj aw ñaari nag laa laaj yaay yow comme yow daaw boo dëppalee maam yoon mi dina ma boot wala ma boot réglé wu laa du laajal xoolal yii ma fi gis nga kii dafa dajal amul doole benn mënu laa xeex ma fi ne woon xaalis tee saw laa mi mënu ma ay bu ma génn ñu dóor laa dóor moom la woo maam naka maam jogu daal wax maam ji nu mu tuddati yaay kay bu fàttali ko waay dinaa ko fàttali ko waaw yaay te maam jaa deewoon ci àllaaxira bi léegi ak moom laa la oo saa yi la dóoree waaw yaay léegi ma dew ma instant maam xel a ngee soogaa ñëw yaay waaw ndëpp loolu neen ka def waaw bu ko defee ma boot maam yoon wala mu boot ma bu ko defee ma téye génn ak nag gi naan ku si man na def sas ay ku si man na def waa diine xanaa waa kii Ami Ndiaye. oui foo nekkoon man. oui Ami foo nekkoon yow. maa ngi fi koor gee ma téye. yow bàyyi ma waay yow nga naan koor gi. billaay gis nga gudd. def nga ma ne ooroo. yow wax ma li nga yor rek moo gën. naa ne fi mu ne nii yebbi rek ma bëgg. waaw waxal rek ma dem nag. moo gën. xam nga ne yow su ma la gisee dama lay yebbi. leen doomu laa lay wax. muy famille Ndiayenne. yii ma ne ko foofu ne fa paraj sab loxo. luy loolu. yëpp laa téye nii.
yow ak Fatima nettali rek Lala xam nga ne Fatim du téye dara si gémmañ Fatima Fatim daal dimba lañ tasi fël si guddi Fatim tàncam man bi yebak laaj sax def ma ko Fatim de nee na instant yi seen kër a ngaa toj seen kër a ngaa xaratoo ndax ndijaayam jooju xaw ma ndijaay Asan xaw ma mooy la gisee loolu rek xaw ma Papa Alsan bëgguma xam sa sooy na dama ko boobu ma ne ak ngoom bu ma koy jéem moo tax nee naa ko instant yi héberger ma seen kër rek ma dëkk si fa noonu lañ Papa Alsan moom ma lijjanti ka dégg naa da xatak ka sax ñaareel walul dëggal tegal foofu sa loxo nag dama ka fay teg de na boobu dese naa li ñaareel boobu nag laa la doon kaase ñaareel bi xam nga kan moo waa taxawal maa xam nga ni rek ni mu demee amul ay dama dégg de na leer na lépp leer xool sama loxo bi sa ni mu mel nii waa demal falaatee óolu naa la si nettali moom ñaareel boobu nag indi sama yaay mu ne day oote ak xarit noonu may ma wéeru ni moom xam nga ko mooy diw uppaaji fli bi Fatim bi xam naa ko xaw ma sa seen tur na dama leen yaay kooku ñoo la ànd guddee bëccëg suba waaw yow it sa yaay moo la paraj man ma la paraj da waaye ma yaay moo la bërëc sa yaay nettali rek daal man naa tante aram moom war ngaa xam moom yow na faale bu egga foofu naan tante aram ma yaay xam nga la def li mu dafa gën a gaaw ma la waxee li ma def da nga naan lii amul yow sama nax yow nit mel ñi oote ay xarit ma yaay ne dala oote yaay illaa jóg ab xarit de jël fëjjo muy gël bu ñuul boobu naaka te mu dëkk suñu kër yow bàyyil ma kooku xam naa ko mooy ka pañ kilifa kii doo koy wujjawi waa xam kooku ma yaay kooku la jël may ko papa Papa Alsan war naa takk xale ba perte boobu kooku xam ne dafa dox ba pire mu ñëwoon takk ma sax dëgg waaye gisoo loolu billaay man yow rek laa yéene woon Papa Alsan billaahi man ma yaay dama bett ma yaay man la gën a bett muy iri da leen a iri ñoom ñaar si biir saal ba sa yaay la makkaroo la makkaroo si xale ba ndaw boobu mu ko makkaroo ab paa dama dama si gën a ñu jëloon tontoo seg makkaroo ko du ko neex na bàyyi li muy yëfi saytaane yooyu moom sama mag la loolu baaxul tamit mais nag yow àgg foofu ba li mu mënti mel ma yaay ndax moo ma ci tamit nga war a wax moo tax nit yaakaar raw de ma ne ko yaakaar raw de waaw bu ngee dem sax ndax xam naa ne yow mi fi ñuy mujjee si ab xeex laa mujjee bàyyi ma dem waaye ci xaaral nga bëggoon a dugg si Galou Ndiayenne gi xarit nag li la métti tegu ma la ka de waaye li laa doon wax seen waaye man ma yaay jaxal ay nag la dem ak moom